mën a baram billahaay ca yedd ya su aabat yi sama jubb xam nga ne daaba soo jàppee ca kawar ga ca digg bopp ba foo ko jëmee mu jëm nit ki tam boo ko defee noonu foo ko jëmee mu jëm wetuli na dana mën a nooyal min ñi ci man mat na rumin bantub ab xeej xansi la di bul aji dëgër defe neen sama dëgër gii yedd yi ma ko yedd mën na maa wax lu tax ma bàyyi woo taxawal day jort ne tam xadu ni damay sellal adna sienta laabiré ga bardatan mbir mu muy aji baax te war nu su laabiré kat aawinatan ci ay jamono maqaalatu mu'tadi waxi aji wor la léeg-léeg nit ki mel ni dalay laabiré fekk dalaa bëgg a wor dong bu ko defee fa tusuru dana nëbbu xas woon ak góox firtixaayin ci laytoo toon ni am puuriit taaratan ci ay jamono wataqul dana wax uxraa beneen xaamiri nëbbutul wata bala di teg na ñàpp ci suuf si xam nga buñ ne day nëbbu laytoo toon ni am puuriit loolu dañ naan yusuru xaswan firti xayin loolu nit ki fekkee da nga koo bëgg a nax di ko defal lu baax te fekk bëgg koo jariñoo dong boobu boo koy léebu da nga naan xaasaa yusuru xaswan firti xayin ci laytoo toon ni am puuriit bu la bëggee nax di la defal loo xam ne bëgg laa jariñoo dong la loolu kon loolu dañuy wax naan yusiru xaswan firti xayin lim ne xaamir yi nëbbutul wata bala teg na ñàpp suuf loolu bukki boo ko daan rëbb noonu ngay def boo ko waxee loolu rek mu daal ni ñàpp suuf nga daal koy fekk loolu nag dañ koy léeboo koo xam ne da nga koy bëgg a nax kon day bëgg a wax ne jigéen ji daf labiri yi mooy labiri nax ma dong la ci jublu waaye jublu ci labiri dëgg-dëgg moo tax mu naan fa tusiru dana nëbbu xaswan guux am soow firti xayen ci laytoo toon ni am puuriit xam nga ki nga xam ne dangaa fekk mu yor battu soowam bëgg koo naan waaye boo ko laajee mu ne kat niw yi dong lay tonni fekk booba bëgg koo naan dong la loolu nag ñu koy léeboo nag ku lay defal lu baax di la dimbale fekk daf laa bëgg a jëriñoo dong wata xool bu ko defee dana wax uxraa beneen xaamir yi nëbbul wata la bari te nga ne ñàpp ci suuf si maanaam ndaw si nag ku fii fegal xabaala ki sa manki xel laa abaay yàlla bu bàyyi lakki ñeel la yàlla boo am bàyyi xam nga dafa mel ni xabar la waaye duxaa lañ ci jublu xeetu waxiin la rek laa abaay lakki mën naa doon aw tagg mën naa doon aw xas ci biir waxiin wo ngay xam da nga koy tagg wala da nga koy xas kon fii xas la ci jublu ina nii naka man xamisul maraami aji jafe ji ay sànnikaay laa neexuma jam de xan nibaalil muf ni di walif banti fetti aji yedd ja wala nga ne al muf ni di aji juumloo af na dahoo dana firi axta ahoo juumloo na ko wala ansa dahoo yedd na ko man ku may yedd itam daanaka sa yedd mënta agsi ci man laa ar amu du ma yërëm albawa yoxos wa wala laa ar amu duma sopp albawa yoxos wa aw yoxos mooy maanaam giléem gu ndaw bu dee dañ koy fees foofu mbuus ma nag sol kooku xetax bu ko defee boo bëggee rattu yaay ji da ngay ñëw taxawal ko ci wetam mu defee ne doomam jaa bu ko defee muy gëq soow mi nga di ko ratt mu ne man nag laa ar amu duma sopp albawa yoxosoo an na fooxa wadi wu ñu wal noonu ñu ci mën a naxi giléem gi man kenn mënu ma naxi noonu ndax boo bëggee nax giléem gi doom ji dee da nga koy fees foofu mbuus mi sol ko xetax boo ko taxalee oolee ci wetam rek boo ko bëggee ratt mu daal di gëq soo mi daal ratt noonu ñu koy naxi kenn mënu ma ne naxi moo tax mu ne laa ar amu duma sopp albawa yoxosoo an na fooxa wadi wu ñu wal wala ara déet may gis wa abii ki giñ naa ko sa baay du ma gis xanxaata si naa ni xoton ngi ñëll wa ñëll mooy baag bu màggat mu xëy di mu may tiital nee na baag bu màggat bi nga xam ne moom la ñuy yëngal nee na loolu mënumaa tiital xam nga arab yi dañ daa def ko ci dib sàcc bu bëggee nax giléem yi day fa baag bu wow booboo bu ko defee bu ko wékkee ci genn giléem bu dawee mu rot rek giléem yi ci daal daw mu daal leen topp daal leen di yóbbu noonu ñu daan naxi giléem yi nag man kenn mënu ma ne naxi kon li mu bëgg a wax ak ndaw si daal sa wax jooju mënumaa nax ni ñuy naxi giléem di fob doom ji di ko sol ab xetat di ko teg ci wetam ngir mu mën a génne am soowam kenn mënumaa tiital ni ñuy tiitali giléem yooyu di leen takk aw ñëll kon nag li ma lay digal mooy wax nii taqool ak xayaa iki sa kersa
inna nii naka man aniful lixaa aji jomb ay neen laa man yu ay neen duma ko def. lixaa mooy luy ñàkk solo yooyu rek ama man ci jege. wa armi damay sànni lil jëli li jëm ci aji màgg ja moom lay seeti. al aqmadi ja di aji terew la nga xam ne kenn mënu caa jot moom lay wut waaye li jege ñëpp mën caa àgg man loolu dama koy xeeb. wa axusu danaa soññi xan si sama naaga gu am kàttan bay na muhajir diggante aji njolloorlu mooy koy dox bëccëg wa muharisin ak aji tërtërlu mooy koy dox njël wa bay na mu saw bi ak diggante aji barastiku mooy koy jóge ca tund wa di wàcc xur wi wa mu sayd ak aji yéeg mooy ko jóge ci xur wi di yéeg tund wa foo ma fekk ñooñu lay àndal su ma defee lool nag fa inin sanat njéem giléem gi wëlbatiku na bil xun mi àndakum koom ah fa yi moom xar yeetu aji yeeyoo la ko loolu kay ku ko def boo wutee am yeeyoo nga am nga waaye aw axfaat wala mu sooy yow man bis falastu bi aw xa déet ma koy wéetoo du man dong ma masa wuti óoma ko nii ma def daal su ma ko defee su ma amee ñu ne ma yeeyoo nga su ma amut tam wéetu ma ci nit yàggee naa wuti te amut. kon daal dafa mel ni jigéen jooju lay waxal naan ko dama bëgg na nga taxoog sa kersa googu yi te nga noppi li ma bëgg bu ma tàyyelloo ndax nee na man lu ñuy wuti la ca gën lay wuti donte loolee dañ koy wut ci fu jege doo ca sonn man la gën a rëy lay wuti donte loola day lu naqaree am fu ma toll damay dem di ànd ak ñiy dem ñiy dox bëccëg danaa ànd ak ñoom ñiy dox guddi may ànd ak ñoom ñiy sóobu xur yi may ànd ak ñoom ñiy yéeg tund yi may ànd ak ñoom kon day wane ne jenn jamono du ma ko nopp léegi na noonu su ma ko defee su fekkee dellu si naa la ma doon wut mu am ko ma xam ne yeeyoo naa ko ndax képp ku farlu boole ko muñ jàpp nañ ne da nga am la nga doon wuti waaye fekkee la ma doon wuti awma ko tam mën na maa defaloo ci ñeneen ñi mel ni man yàgg nañu wuti te amuñu ko wala xattaxistu jàpp naa wadaa ixwaani tàggu samay mbokk axan muy mbokk xelasan mu di aji sell walay taw faaw aka neexoon matalam nga lam yekk la di saxut wawa miqtu sopp naa waslum jokkoog ñoom fa enrada waaye tàggooga du mooyu na jaafiyen mbir muy aji bécci ngéene abidan mbir mu muy aji mer xale ci man walaytoo aka neexoon moom lam ya ba di merut dégg nga mu daal di bëgg a wax nag ne maanaam daal tàggoog samay mbokk tàggoo boobee laa far def muy saa mbokk muy mbokk moo xam nag moom du ma war mukk du tàqalikoog man waaye bu sañoon de mu far tàqalikoog man nee na nag mujj naa sax bëgg a jokkoog samay mbokk waaye tàggoo moom ma far def mbokk moom moo far bañ daal di may mere loolu lépp nag xeetu waxin la wax ne àbb la rek waaye li mu bëgg a wax rek mooy damay dëkki tukki dama bari ay occupation te loolu mooy waral tàggoo bu bari ku dëkki tukki fokk ngay bari looy tàggoo mu daal di wax ne kam baldatin bari xaana réew moo xam ne faaraqtuha tàqalikoo na ma ak moom wa ahibatin bari xaana ay soppe yoo xam ne waddantu tàggu naa leen xanuudin ci ginnaaw ak cofeel safaa goom sel na wa taw waddudi aku sopplu bari xaana réew yu ma tàggoo bàyyi fa samay soppe yoo xam ne ba ma leen fay bàyyi nun ñëpp a soppante wa ali fi sidxin bari xaana aji miin ak dëgg la mu ubaali faaliwu ma firaaqahu aji miin ak dëgg yoom la mu ubaali faaliwu ma firaaqu tàqalikoog moom ku ma miinal lool ñu miinante lool ba nag mu dëggal ci lam nekk ne may tàqalikoog moom faaliwu ma ko wa nahiiboo ak yikkatam yi xalfal mataaya ci ginnaaw warukaay aluxat yi daway gaaw maa ngi ràmbal di dawal mu topp ma di jooy waaye faaliwu ma jooyam yi du tax ma wëlbati ko la ma nar moom fokk ma def ko wa ma daytu wéy naa nag xudu man ci jawal yi du ma jàdd fenn wal asaati mbir moom njàqare la waqadul jusaa aji tàkk ji ay gànj la njàqare daal bu doon ay gilin ma ne ma ngay yeñ-yeñi waaye fa fasatu fay naa fawratoo ak lu ma ko faye bi fadli tajalludi ngëneelul góorgóorlu rek njàqare la daal maa ngi koy fayee góorgóorlu rek fas yéene li may wuti dinaa ko am xataa ka an ni ba naka daanaka maa wajjatu yëguma
bi maw xiif sama taxawaay bi alaman na waa mettitu fasante moo ne waxu sama mbir moom jaasi taa sànqem ja fil ak bu di ma nga nekk ci biir res ya métti doo fa mu gën a métti rek waaye mi ngi mel ni yëgatuma ko wal baynu fasante ga yàlla mu dana xam wa sababu ak cofeel ga maa ara li may gis minu ci méttitu fasante ay min alamin na waa moo ne wa in tasal boo daa mee ronkoñ yi de tasari ñu mën laa seedal ndax maa ngi jooy te jooy dara wëralu ko lu may aw méttit kon dafa bëgg a wax ne bari xaa na réew yoo xam ne tàggutoo naa fa ngir wuti cër yu kawe ak di laxas ngir bëgg lu baax bari xaa na soppi yoo xam ne tàggu naa leen ba ma leen di tàggu bañ taxul ma tàggu leen ndax ak cofee leen séq bari xaa na ku ma daan àndanteel ko am ci dëgg lan daan àndanteel ñu miinante lool waaye tàqalee ko ga may tàqale ko moom faalewuma ko jooy ya muy jooy ginnaaw ba may dem nee na yëguma ko man maa ngi jawal rek du ma jàdd fenn du ma geesu téewul nag booba njàqare li bu doon sawara ma ne maa ngay tàkk waaye bu tàkkee ba yànj rek nee na lu ma koy fay mooy sama góorgóorlu moom laa koy géemale ak sama muñ ba day mujj taxawaayu tàggoo boobu ak taxawaayu tàqalikoo boobu métti doo ci am dafa mel ni yëgatuma ko te moo ne day ma nga mettee ni jees juy dagg ci biir rese nga xam ne boo may xool ni ma mën a muñe damay mel ni amul benn problème moo ne melu ma noonu de ndax teqalikoo gi ak cofeel gi ñoom xam nañ li may jànkonteel ci métit te yow moom muy wax de boo laajoon sama ronkoñ yii nekk ne watt sama lexi kon ñu mën laa seedeel seede bu leer nañ ndax wa sidxu dëgg wal wafaaw ak matal kóllëre sa jiyetun jikko la mi nii ci man yooyu moom samay jikko lañ li ax yi ñeel sama mbokk walastu bi silwidaa di déet may borom cofeel ga al musmidi ga di suux mooy ndox moom nga xam day taa ci kaw garab wala ci kaw doj xam nga balaa yàgg mu daal di ñiis nee na cofeel gu néew rek loo xam ne du fu yàgg mooy assamadu huwal maawul xalil wala si la baxaaloo maanaam yóru ma cofeel goo xam ne balaa yàgg nga daal di koy ñàkk nga xam ne samat suux googu jamonoy sita muy jamonoy taw nga koy gis waaye bu jamonoy soo fi ñëw cooroon ñëwee mu daal di ñiis da cee jublu rek ne sama cofeel di cofeel goo xam day gaaw a daj mu ne in raaxa njéem jéng na in raaxa njéem jéng na soo wuddin boromuk cofeel man falastu bi raay xi ndiir may aji jéng boromuk cofeel bu jéngee tam man nee na du ma jéng aw jadda wala mu dog xabla iqaayi bu muk ak mbokkam lam aj du moom man du ma dog mbokkoo giin mbokkoo su daggee buum gi moom man du ma dagg buum gi ndax man way saa uxaaxadu njéem def na fasanteeg man ak xarit lam tëkkun du nekk un sootan di raccital mooy pas-pas bu yomb tekki comme ni ñuy takkee géej ak tubéy boo ñoddee rek mu daal deñ nee na sama pas-pas du nekk raccital moo tax lam tëkkun du nekk un sootan di xool yi samay pas-pas un sootan di raccital wala xusaran du ceegin muy ngëndalul tëbanaan yi xalaa mustawxat ci taalukaay ba xam nga tëbanaan yi boo ko tojee day am lu nooy lu mel ni nekk paftan boo ko duggee taal bi rek day daal gaaw tàkk jeex mosol mooy tëbanaan waaye ngëndal li la ci jublu mu ne walaa xus du ñuy ngëndalu tëbanaan xalaa mustawxat ci taalukaay xam ne loo xam dafa gaaw a tàkk jeex mu ne waxa fi su wattu naa xaadalwut di kël rek cofeel ga ay suna at fu mu soree bii ci moom daarun kër waa sab xii danaa sàkkoo desal asara cofeel ga bi taxaw ci wëllëre ci nemmi ko bi taxaw ci nemmi ko nee na ki nga xam dama xaritoog moom su tukkee sori ma tam du tee may sàmm kóllëre xarit ga ndax nu ma koy sàmmee mooy fu ma toog dama koy toppatoo di ko nemmi ko kon daal li mu bëgg a wax mooy nee na tàggatoo bu bari beeg teqalee gu may teqalikoo ak samay mbokk ak samay xarit du ceegin jikko yu bon wala ñàkk matal kóllëre wala ñàkk fonk xarit wala ma ñàkk fonk samay wax wala sama pas-pas ndax man wëllëre day sama jikko du ma jàpp ni di ko bàyyi te sopp gi may sopp samay mbokk nee na du nekk cofeel goo xam day gaaw day ni ki ak suux nee na boroomu cofeel bu wëlbatee ak cofeelam man du ma wëlbati sama cofeel bu daggee bu mu mbokkoo gan bokkoon man du ma ko dagg
nee na bu ma dee fasante kenn pas-pas bu dëgër laa koy du ma ko def pas-pas bu mel ni ak raccital nga xam ne loolu laal rek mu daal deñ du doon loo xam ne tam ni nga xamee ngëndalul tëb na ni muy gaaw a jeexee ci taal nee na sama cofeel du mel noonu du gaaw a naax saay ndax man soo fi nekkut itam dama lay toppatoo boo tukki woon itam du tee cofeel ga doxoon sama diggante yi damay sàmmoon teeg moom ndax wala ru ba masaaxin bare xaana koojaakoonu ab cofeel ndax masaxa kooj na mooy jaxase ndox ak soow moo tax almas mooy fi am njar bare xaana koojaakoonu ak cofeel abaana biral la firaaru ak wuññeem toolal liyaal yi diiru guddi ya xan dibaabin ci ak coxar lu bëri guddi ay sax bare xaana koo xam ne cofeel gi may sopp da koo kooj du cofeel gu sell waaye nee na biñ ko yàggee gëstu nag xam nañ ne ak coxor dong la làmboo fa tarat dàkku naa saa yi matal xawa aji wëtti jaa moom bànneexa an mar tey noonu ab forukaay minu di moom cofeelam ga mustaw balin bu di buñ mbaslu mustaw balin bu di buñ bonlu nee na waxtu way tóot lem naa ko xilman ngir lewet wa ixdaan ak dumu yi xalaa balalaati ci ay tooy tooyam tey si xay kem lemu mbuus ma almun fi di ga aji fëgg mbuus boo ci defee ndox ba ndox ma jeex boo ko dee lem na nga ko bàyyi tuuti ndox mu tooyaale ko ndax aw der la soo ci def nag booyee ba koton boo ko bëggee lem day dem kon mbuus boo ca defee ndox ba mu jeex da nga koy bàyyi tuuti lemaale ko bu ko dee tooy tooy nekk boo ko bëggee lem mën ko lem waaye boo ko yëlëbee ba ndox ma jeex takk mu diw der bu yàggee boo ko lemee day kotam dam nee na kon tam noonu laa koy noonu ñuy def der bi rek ndax damay xam ne ina sujaaje naka weer isaa tanaawalu njëm yóotu na ko alfata ceem sa xun fan ci taral